bismillahi rahmaani rahim sëñ Nuurullah laaj bi gudd na waaye diglu leen njëlbeen gi xëy na loolu nga bëgg a wax mooy suñ borom subhaanahu wa taala fu mu nekk ak it melo yi mu wax ci alquran ni noonu la mel wala boog cër yi mel boppam tam nekk cër yoo xam boo ko doon firi ci nit ay cër yu xam lay doon loola ndax dañ koy ta'wiil wala dañ koy dégg nam ko waxee rek borom xam-xami ahlu sunnati wal jamaa te ma ko waxee mooy al ashaira wal maturidiya ak as-salafiya bu fekkee ta'bir bi wér na dañoo wuute ci loolu wuute googu nag ñi ci wuute moo indi takfiramte bi comme ni nga ko waxee loolu nag wuute la gu yàgg goo xam te ni indi na ay soow yu bëree bëri tax na ñu bëri génn seeni morom ci lislaam te fekk ñoom ñëpp ay julit lañ su ko defee am ci ñoo xam dañoo gis ni amiruha kama jaat bila kayfin yooyu suñu borom lim lu mel ni wax ni loxo yadullahi fawqa aydihim wala boog bët fa innaka bi ayunina wala sax am ndëgg xadam wala saaq yooyu suñu borom tudd ci alquran karim lu mel ni ndëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxee ci xadis wax ni sawar buy bàkku suñu borom subhanahu wa taala da koy dëgg akub tànkam bu ko defee mu fay lemuwaat ba tuuti melo yooyu nga xam dafa rot ci alquran wala ci sunna borom xam-xam ahlu sunnati wal jamaa dañ cee wuute ñenn ñi mooy dañoo wax ni amiruha kama jaat bila kayfin aqidatul imrar lañ jël mooy da nga koy rombale wala tamrir danga koy rombale rek bul jéem a xam lu muy firi neel rek allahu a'lamu bi muraadihi nga ñu ni la yadullahi fawqa aydihim nga ni loxo bi yàlla miñ ci kaw seeni loxo nooy firee loxo ñenn ñi ni loxo day dañuy firi rek ab loxo la lillahi yadun xaqiqiya yàlla am na loxo bu dëggu boo xam loxo dëggantaan la amma nag alkayfu majhul na mel moom ñun xamuñ ko moom nam yell ci moom am na ak na màgg ci moom daal noonu la ab loxoom mel ñenn ñi daal ne déedéet duñ ko tuddee loxo ndax suñ ko tuddee loxo dañuy tëj siim naan yàlla daa am ab cër ca bu amee ab cër day niroog doomu aadama day amu yaram te suñu borom subhanahu wa ta'ala du ab yaram kenn du ko tëj siim ñu ne kon ni ñuy def ñu ne kon dañ koy ta'wil mooy ñu wutal ko maanaam moo xam daal dana jege noo xam dana jege suñuy nopp ñu ne kon yedd kon mooy lan ñu ne kon mooy qudra mooy kàttan bu yàlla ne yadullahi fawqa aydihim loxo bi yàlla mi ngi kaw seeni loxo ñoom ñu ne kon loolu mooy kàttanu suñu borom rek la bëgg a wax yeneen yépp ci mel noonu moo tax ñun la bu dikkee na nga ko ta'wil nam gën a rafete rek na nga ko ta'wil nam gën a rafete waaye bul wax mukk ni suñu borom daa amub loxo beneen kuréel gi loolu lañ wax kon ñaari kuréel yépp nag wuute ci mbir moom mu tax na ñenn ci kuréel yooyu di takfiir ñeneen ñi ñii ni ñee al mujassimoon lañ day wutale yàlla ak yaram wala mushabbihoon lañ ñoo niroole yàlla ak mbindeef ndax dañuy wax ni ma min shay'ayni mawjudayni illa wa baynahuma tashabuh amoon ñaar yu am lu dul seen diggante day am ak nuroo ñu ni kon suñu borom am na lu nuroo doomu aadama yi waaye nuroo ga mooy ci ay tur lay doon waaye du ci dëgg-dëgg jëmmi mbir mooma ndax moom na màgge ci moom ci ak màggam noonu lay mel bu dee as-salafi yàlla la ñuy wax ñoom bu dee ash'ari yi comme ni ma la waxee léegi ñoom dañuy wax rek ni déedéet suñu borom day bu ne ab loxoom dañ koy ta'wil bu ne bët ñu ta'wil ko bu ne ab tànk ñu ta'wil ko bu ne day dikk wala day wàcc ñu ta'wil ko daan ni wajaa rabbuka ma ko safan ay wajaa amru rabbika sa mbirum borom mooy dikk wala ci misaal ñu yàlla dana wàcc guddi gu jot dana wàcc ba ci asamaan si gën a suufe ñu ne kon buñ ne dafa wàcc comme ni doomu aadama di wàcce comme ni ko Ibnu Taymiya rahimahullahu firee ci maqoolata Ibnu Batuta boobu ñuy wax nga xam dafa wax ni comme ni ma wàcc minbar bi noonu la yàlla di wàcce ba tax am ñu ni moom mujassim la doonte borom xam-xam boo xam ne dañuy taraxum ci moom di ko ñaanal ndax borom xam-xam war bañ war maan xam-xamam ñenn ñi ni déet mbirum suñu borom moo dikk wala malaakam suñu borom moo dikk wala yërmaane suñu borom mooy wàcc waaye jëmmi suñu borom moom màgg na ci ak wàcc di ñëw ci kaw suuf ñaari wuute yooyu kon moo ci am kon am naa fa suñu borom nekk nag
fu suñu borom nekk it ñaari kuréel yëpp ñu cee wuute boobu nag moo gën a ëpp risque la moom dafa bari ay danger yu ci nekk ci wuute googu noonu ndax ñenn ñi nga wax ni allahu fi kulli makaan yàlla mi ngi ci barab yëpp yàlla mi ngi ci barab yëpp am sax ñu dem ba àgg ci alxululiya wala boog wax ni yàlla dafa jaxasoo ak doomu aadama yi loolu nag am na ñu ko wax ci borom xam-xam yi achaira yi waaye ñeneen ñi ni déedéet suñ borom day nekkut ci bépp barab waaye xam-xamam moo nekk fépp suñ borom mi ngi ci kaw aras waaye xam-xamam mi ngi fépp loolu nag li ma la wax ne la risque bi nekk ci xilaaf boobu moo tax Sëriñ Tuubaa ni ñu bu leen xalaat ci jëmmi suñu borom waaye xalaat leen ci yim bind bu ngeen koy fere noppalu ndax ñenn ñi wax ni suñu borom mi ngi fépp ñee takfiir leen wala boog génn leen ci sunna daal ni déedéet suñu borom bu nekkee fépp kon day mel ni mi ngi ci boîte ya ma ngi ca duus ya ma ngi ca nangam yaay nangam te loolu sell na moom ñu koy waxal lu mel noonu kon xam-xamam moo nekk fépp waaye moom nekkul fépp ni daal déedéet yàlla mi ngi fépp kay wax dëgg yàlla bu nekkul fépp rek kon day absenté te bu absenté dara raw ko te yàlla moo wax ni dara du ma raw moo wax ni dara du ma raw ak lu mu tuuti tuuti moom daal wuute bu bëree bëri moo ci am goo xam te ni palaasu laaj tontu rek mënut a leeral mbir mi waaye ay duroos ak ay jàngale moo ko mën a leeral waaye daal la Sëriñ Tuubaa digal la moo gën a noppale mooy daal boo naree xalaat ci jëmmi suñu borom fu mu nekk ak mooy kan ak nu mu mel ak yooyu yëpp xalaata ci mbindeef yi mu bind rek mbindeef yi mu bind képp ba jëloon gileem képp afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat gileem képp nga jël ci di ci xalaat dañ ci xalaat ba sa jëmmi ba sa bésub faatu jot te doo xalaat ci suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom daal xalaat ci moom la ci noppal mooy la nga digal nga def ko rek la nga bàyyi nga tere ko la nga tere nga bàyyi ko jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem daal moo ëpp solo lépp waaye di werante ci jëmmam ji nag daanaka moom nekkul loo xam te ni luñ sopp la wallahu taala a'lamu bis-sawab